asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Mbacke Kadior TV ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare alxames ñaari fan ci mois de janvier atum 2020 Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides demoon seede rakkam Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou nga gis noonu bi Serigne bi agsi fekk Serigne Cheikh toog ci suuf di ko xaar nga gis noonu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di agsi ci biir. bi Serigne bi agsi ba toog Serigne Cheikh nuyu ko nga gis noonu Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou di nuyu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides. mu doonoon jotaay boo xam ne jotaayu mbégte la waaye jotaayu xéewal la nga gis noonu sëriñ bi di ñaan sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ñaanal sëriñ Cheikh Mbacké ibnu sëriñ Saliou mu doonoon jotaay boo xam ne jotaayu mbégte la waaye jotaayu xéewal la ñu leen di ñaanal suñu boroom yàggal leen fi lool di defal leen ak wér. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf